waaye encore une fois ñu ngi encouragé bépp imam boo xamante ni da nga jël comme objectif ne bépp fait d'actualité boo xamante ni dafay concerner nit ak ngoram waxuma la diine de nit ak ngoram nga koy développer. ñu ngi lay encouragé te di wax ne nit ñi bu ñu nangu ñu tourner seen bopp yi. Islam égale politique, mais pas politique bu salte bi nga xamante ni xam nañ ko depuis bu yàgg ne suñu politiciens yi ci lañ nekk. léegi nag daf leen di déranger bu boroom xam-xam yi commencé di gëstu nekk ay intellectuel jàng xam lu raw ñoom li ñu xam di wax ci seeni mbir daf leen di déranger. loolu moo waral jëfuur gii nii yëpp. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilahi walabdulillah wa ashraqa nuurullah wa zahara kalaamullah wa thabata amrullah wa staanna billah wa tawakkalna ala allah wala hawla wala quwwata illa billah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh xuduri lana fi hada almahdari waltaatufi binadaratin tati lana bidafari. wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci vidéo bu gàtt rek boo xam ne dafay concerner li président Macky Sall wax démb ci jotaay bi nga xam ne am na kaak imaam yi nga xamante ni wala mbooloo bi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk imaam yi. amaana duñu ñëw sax ci rôlu imaam yi ci jotaay boobu noonu, waaye dinañ ñëw rek ci ay kàddu yoo xamante ni président Macky Sall moo ko wax. awalan ñun ay ndongo daara lañ, waaye yàlla dimbali nañu ñoo ngi yëngatu ci yeneen làkk yoo xamante ni du wut làkku alquran, du wut làkku islam, du wut làkku aljana, du wut làkku yeneen bi muy lugatul arabiya. ñoo ngi sob-soblu ci yeneen langue ba suñu président moom bu waxee beneen langue dinañ ko dégg. dañoo gis ci ay vidéo yu bari bu demee ci tubaab yi li muy wax mooy que ne fii ci réew mi am na ay ngóor jigéen, te dégg nañ ci vidéo bi mu ne nit ñi dañoo nekk di wax ci loo xamante ni xëy na sax amul ci réew mi. Mais nous avons des homosexuels chez nous. Ça veut dire qu'aujourd'hui, nous avons des associations homosexuels de défense des droits. bu fekkoon dafa am su boobaa mën naa ko dégg waaye créer mbir rek fu kenn xamul fu mu jóge bàyyi ba élection jot nga dugal ko pour campagne si. beneen bi itam dégg nañ ci ba muy wax ak tubaab yi mu ne gouvernement bi moom maanaam constitution wu Sénégal ñoom defuñ délit waxul sax criminalisation, mais defuñ sax mu nekk délit acte homosexualité. ba wax na sax ne nit ki koy def sax il est libre de le faire. ñu laaj ko ndax du am benn problème mu ne en tout cas du jógee ko ci gouvernement bi, te gouvernement bi ñan ñoo ko tënk, lan moo ko tënk moom mooy constitution bi. Les droits des homosexuels au Sénégal auraient pignon sur rue, la possibilité de s'exprimer, la possibilité de faire campagne par exemple. Ils sont libres. Ils sont libres. Ils sont libres de le faire. Sans aucune difficulté. Sans ça, aucune je ne sais atteinte. pas s'ils auront des difficultés ou pas. Pas avec le gouvernement, c'est sûr. Mais est-ce qu'ils n'auront pas de difficultés avec la société? Ça, c'est une autre affaire. nguur gi daal fas yéenewul si suñuy jikko suñu diine teggi lenn si loi bi fi nekk te dafa daan mbirum borom ñaari tori di góor jigéen. Ils sont libres. Ils sont libres. Ils sont libres de le faire. donc bu fekkee ne ñun suñu constitution dafa wax joo xamante ne leerul, naka noonu gis nañ suñuy représentants yoo xamante ne bañ demee ci ONU ak yeneen i organisation dañoo dem foofu noonu di wane ne Sénégal ñoom waxul sax affaire de criminalisation. En fait c'est légal fii ci Sénégal affaire boobu noonu. donc bu fekkee ne suñu njiit moo ñëw yor ñaari face yor ñaari kanam, bu demee fee wax lii bu ñëwee fii wax lii day xaw a doy waar. ba pare mu nar ko wax tamit ci baatu l'islam. dem na sax bay wax naan mënul comprendre ay imam taxaw ci xutba di wax ci point boobu noonu. bu ñu fexee nag ba président Sénégal bu fi yàlla teg nga wax ji ma wax ci kanamu askan bi kon loi bi kenn du ko fi mos a dindi waaye nag waruñ ko dugal ci ay xutba ajjuma wax dëgg yàlla ci li ma xam. mais yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo ko gën a tedd? xanaa kay amul benn imam buñ koy tegtale. mais yenent bi moom moo jàngat masala boobu noonu, moom moo analyser masala boobu noonu, moom moo discuter ci masala boobu noonu. ñaata yoon la ay xadis ñëw ba nga xamante ni bi nga xam ne ci la ko islam criminalisé définitivement yenent bi sallallahu alayhi wa sallam
mu ne ida raaytum man yaamalu amala ahli luutin faqtulul faaila wal mafuula bi mu ne fu ngeen gisee kuy jëfinu góor jigéen yooyu moo xam ñaari góor wala ñaari jigéen yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ni kii yàlla nee na bu ngeen ko toppee rek tahtadu bu ngeen ko toppee rek ngeen jub te warut ci jullit lu mu topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xamante ni jëmmi yërmande la moom moo taxaw ne fu ngeen gisee ñuy def lii na ngeen rey ki koy def maanaam ki jël rôlu góor ak ki jël rôlu jigéen ci loolu na ngeen leen rey. yenn saa yi da ngay dégg yoo xam ne day metti sa xol imam bu ñu dof loo nag gis nga man damaa jàpp ne débat bi parce que man normalement bëriwuma sax di wax ci yu mel ni wax dëgg yàlla waaye man si ça concerne l'islam ça me concerne dafa wax jëmale ko ci diine. gis nga ñi nga xamante ni dañoo ñëw pour yàq l'islam mooy tubaab yeeg yu mel noonu faramason yi ñoom liñ njëkk a def ci bopp nit ñi mooy nitu diine warul intéressé wu ci mbiram àdduna mais loolu c'est faux. nitu diine au contraire moom moo waroon a yor àdduna. boo xoolee même seen dëkk yooyu noonu ay France ak yu jiitu jàngu bi moo yoroon luwaawu dëkk bi ñoom ñoo doon doxal bañ demee ba xam ne bëgg nañ yàq seen population dañ kaa génne ci jàngu bi. kon diine mooy li nga xamante ne daf lay ñaŋal sa dund fii ci àdduna ak sa dund ci àllaaxira. kon imam bi moom moo ëpp devoir ci n'importe quel citoyen. imam bi moo la ëpp devoir ci saytu li xew ci dëkkam ak ci jamonoom mu ciy wax. yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci alquran mu ne ci alquran ñetti mbir moo ci nekk wala ñeent waaye ci xadis ñett la wax mu ne histoire ñu leen jiitu information ci liy ñëwi ak àtte ci seen diggante. kon kay lépp lu xew ci diggante nit ñi alquran daf koy intéressé moo xam ci minbar bi la moo xam ci der bi sëriñ bi di jàngale. waaye encore une fois ñu ngi encouragé bépp imam boo xamante ni da nga jël comme objectif ne bépp fait d'actualité boo xamante ni dafay concerner nit ak ngoram waxuma la diine de nit ak ngoram nga koy développé. ñu ngi lay encouragé te di wax ne nit ñi bu ñu nangu ñu tourner seen bopp yi. islam égale politique mais pas politique bu salte bi nga xamante ni xam nañ ko depuis bu yàgg ne suñu politiciens yi ci lañ nekk. léegi nag daf leen di déranger bu boroom xam-xam yi commencé di gëstu nekk ay intellectuel jàng xam lu raw ñoom li ñu xam di wax ci seeni mbir daf leen déranger. loolu moo waral jëfuur giine yëpp. waaye ñu ngi ñaan yàlla sàmm diineem bi sàmm ay nitu diineem. allahumma ansur al islam wal muslimin fi mashariqi al ardi wa magharibiha. alhamdu awwalu da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hayyin ila hin. in uridu illa al islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.